السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في لقاء جديد معكم أستاذ عبد الله. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwul I'rab wala nga ne grammaire arabe ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdullah ñu fas yéene ñëw eggali si suñu premier exercice bi incha allah. bu ngeen xoolee dañ kaa xaaj ñaari pàcc. bu ngeen xoolee suñu vidéo bi passé pàcc bi lañ indi woon bi lañ defoon exercice incha allah. tey bu si yàlla àndee ñu fas yéene jël ñaareelu pàcc bi si exercice bu njëkk bi gannaaw bu ñu jeexalee bunt bi di jazmul fil mudaari comme nuñ koy faral di ko defee bunt bu ñu jeexal ñu daal di jël exercice yi. ñu ngi si exercice bu njëkk bi nag incha allah gannaaw bu ñu jeexalee bunt bi léegi nag ñu fas yéene eggali premier exercice bi mooy deuxième partie bi. kon bu fekkente ne c'est la première fois ngay tombeek suñu vidéo xanaa rek ma fàttali la canal bi dañ fiy faral di fi joxe ay leçons lu jëm si lugatul arabiya surtout lu jëm si nahu ak irab. bu fekkente ne nahu ak irab yi tël na la nekk na sa problème bëgg nga kaa mokkal jafe na si yow kon jàppal ne yaa ngi si place bu baax bi canal bi sa canal la. ñu ngi lay ñaan rek nga abonné wu nga activer cloche notification bi te nga partager bu baax a baax vidéo yi bu ko defee tamit ñeneen ñu mel ni yow mën a njëriñoo si xam-xam bi. tey nag ñu fas yéene jël ñaareelu pàcc bi comme nu ma ko waxee woon sabiqan. boo xoolee fii mu ne lu mu ñu waxoon si exercice bi rek ba léegi moom la ñuy continuer. daa waxoon nañ génne jumla yi di ñëw mooy jumla yi nekk si suuf mooy phrase yi nañ xool bu fekkente ne am na fi'il mudaari jaazim. fi'il mudaari jaazim nag nee nañ la bu fekkente ne xarfu jaazim dugg na si. xarfu jaazim comme nu ma leen ko limalee xarfu jaazim mun naa nekk xarfu bu ñuy wax in wala laa naahiya wala lu mel ni lam. yooyu buñ duggee si fi'il mudaari dañ koy jazm. xam nga fi'il mudaari marfuun ngay wax mais nag in bu si duggee wala lam dugg si wala la naahiya dugg si foofu fi'il mudaari majzumun bi in ngay wax wala nga ne fi'il mudaari majzumun bi lam wala nga ne fi'il mudaari majzumun bi la naahiya. kon nañu xool àndandoo ñu xool fii ndax am na fi'il mudaari boo xamante ne xarfu jaazim dugg na si ñu mun ka génne. léegi mu ne in taqrab min annaari tas'ur bi xaraaratiha. in taqrab min annaari tas'ur bi xaraaratiha. in taqrab mooy boo jege. in taqrab yow mi may waxal in taqrab boo jege min annaari boo jege safara si tas'ur nga daal di yëg bi xaraaratiha tàngoor bi. safara moom boo ko jegee rek da ngay yëg tàngoor bi. gis nga in taqrab min annaari tash'uru bi xaraaratiha boo jegee safara si di nga yëg tàngoor bi. kon boo xoolee jumle bi ndax am na fi'il mudaari boo xamante ne jaazim la ñu ne ko aha kay am na. mooy ban mooy taqrab. taqrab fi'il mudaari majzumun bi in. boo xoolee in taqrab gis nga taqrab kon day nekk fi'il mudaari majzumun bi in. ak ban ak jawaabu shart bi di tash'ur. tash'ur gis nga tash'ur bi tamit fi'il mudaari majzumun bi in la moom mooy nekk jawaabu shart comme nuñ ko expliqué si commencement si buntu ba. nee nañ la in moom ñaari fi'il mudaari lay jazm bokkut ak lam bokkut ak laa naahiyatu. parce que boo xoolee lam xarfu di li lam ak laa naahiya ñooñu benn fi'il mudaari lañuy jazm waaye nag xarfu bii di in boom ñaari fi'lu lay daal di jazm moo tax ñu tuddee ko xarfu sartin jazimin yujzamu fi'layni. dafa nekk xarfu boo xamante ne day ñëw di jazm ñaari fi'lu. bu su njëkk moom la ñuy tuddee fi'lu shart mooy condition bi. fi'lu shart mooy condition bi. ñaareel bi mooy jawaabu shart boobu mooy réponse bi. exemple in taqrab boo jegee minan naari boo jegee safara si tas'uru bi xaraaratiha nga daal di yëg tàngoor bi. kon pour nga yëg tàngoor bi charte la condition bi lan la foog nga jege ko. kon boo ko jegewul doo yëg tàngoor bi. kon boo xoolee tash'ur moom lañ tuddee jawaabu charte moom day ñëw di tontu première fi'lu bi di taqrab. comme nuñ koy waxee rek boo ko irab in xarfu shartin jazimin yujzamu fi'layn. in xarfu shartin jazimin yujzamu fi'layn kon noonu lañ ko irabee. taqrab day nekk fi'il mudaari majzumun bi in. fi'ilul mudaari majzumun bi in
moom mooy nekk fi'lu shart wa alaamati jazmihi sukun ana faa'il bi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta yow laay waxal yow yaay faa'il bi léegi min annaari min xarfu jarrin annaari day nekk jaara majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zahiratun fi axirihi léegi tash'ur boobu tamit fi'lul mudaari majzumun bi in fi'lul mudaari majzumun bi in waaye nag moom mooy nekk jawaabu shart wa alaamati jazmi sukun ana faa'il bi ba léegi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta bi xaraaratiha bi xarfu jarrin xaraarati moom mooy nekk jaar majrurun wa alaamati jarrihi kasratun zaahiratun fi aaxirihi xaraaratu mudaaf wal haa mudaafun ilayhi mabni ala sukun fi maxalli jarrin kon lii mooy i'raab in taqrab min annaari tash'uru bi xaraaratiha kon boo xoolee fii jumla bi am nañ si fi'lul mudaari majzumun bi in mooy taqrab ak tash'ur ñu ñëw si beneen misaal bi tamit noonu la ba léegi in la mu ne in tutlif shay'an li gayrika tadfa'a samanahu in tutlif shay'an li gayrika tadfa'a samanahu in tutlif mooy boo yàqee shay'an wala boo yàqee shay'an lenn li gayrika loo xamante ne moomoo ko soo yàqee loo xamante ne moomoo ko nga daal di koy yàqate foofu mu ne la tadfa'a di nga daal di fay samanahu mooy xaalisu jàmbur boo yàqee loo xamante ne keneen moo ko moom moomoo ko nga xamante ne yëfu jàmbur la boo ko yàqee mu ne la tadfa samanahu di nga fay alal bi kon boo xoolee fii tamit am nañ fi fi'il mudaari majzumun bi in mooy tutlif ak tadfa tutlif in tutlif day nekk fi'il mudaari majzumun bi in ak ban ñaareel bi mooy tadfa gis nga tadfa day nekk fi'il mudaari majzumun bi in waaye nag comme nuñ ko waxee moom mooy nekk jawaabu shart comme nuñ ko expliqué in moom ñaari fi'lu lay daal di jazm benn bi mooy fi'lu mudaari bu njëkk bi moom lañ tuddee fi'lu shart ñaareel bi moom lañ tuddee jawaabu shart kon boo xoolee fi am nañ fi ñaar fi'lu mudaari majzumun bi in mooy tadfa ak tutlif i'raab bi tamit benn la moom ak in taqrab min annaari tash'uru bi xaraaratiha bi tamit i'raab bi benn la boo koy i'raab in nee nañ la xarfu shartin jaazimin yujzamu fi'layni tutlif day nekk fi'lu mudaari majzumun bi in waaye nag moom mooy nekk fi'lu shart wa alaamati jazmihi sukun léegi shay'an wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu ant yow laay waxal léegi shay'an moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun li gayrika laam xarfu jarrin gayrika nekk jaari majrurun gayrika moom moo nekk jaari majrurun ba pare nga ne gayri mudaaf wal kaaf mudaafun ilayhi mabni ala al-fathi fi mahalli al-jarri léegi tadfa bi tamit day nekk fi'il mudaari majzumun bi in day nekk fi'il mudaari majzumun bi in wa alaamat jazmi sukun waaye nag moom la ñuy tuddee jawaabu shart mooy tuddee jawaabu shart léegi ana faa'il bi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta léegi samana moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi boo pare nga ne samana mudaaf wal haa mudaafun ilayhi mabni ala al-dammi fi mahalli jarrin kon lii mooy i'raab in tutlif shay'an li gayrika tadfa'a samanahu kon foofu am nañ ko fi'il mudaari majzumun bi in mooy tutlif ak tadfa beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la in tadrib qittan yaxmiska boo koy firi in tadrib mooy boo dóoree yow mi may wax ak boo dóoree qittan muus boo dóoree muus yaxmiska mu daal di lay xosi in tadrib qittan yaxmiska gis nga boo dóoree muus da lay xosi kon fii tamit am nañ fi ñaari fi'il mudaari yoo xamante ne in bi moom moo ko jazm bu si njëkk moom la ñu tuddee fi'lu shart mooy tadrib fi'il mudaari majzumun bi in moom mooy fi'lu shart ak beneen fi'il mudaari majzumun bi in di yaxmiska gis nga yaxmis day nekk fi'il mudaari majzumun bi in moom la ñu tuddee jawaabu shart moom mooy réponse bi kon boo xoolee foofu tam i'raab bi benn la comme yu ko jiitu in day nekk xarfu shartin jaazimin yujzamu fi'layni tadrib day nekk fi'il mudaari majzumun bi in
waaye moom la ñu tuddee fiilu shart wa alaamati jazmihi sukun ana faa'il bi yow laay waxal kon anta la wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta qittan moom la ñu tuddee maf'ulun bihi mansubun wa alaamati nasbihi fathatun zahiratun fi axirihi léegi yaxmis gis nga yaxmis da nekk fi'il mudaari majzuum bi in waaye nag moom mooy nekk jawaabu shart moom mooy réponse bi moom mooy nekk jawaabu shart wa alaamati jazmi sukun léegi ana faa'il bi wa faa'il damirun mustatirun wujuban taqdiruhu huwa ya'uud ala al-qitt léegi yaxmis kaaf bi moom mooy nekk maf'ulun bihi mansubun kon boo xoolee fii tamit am nañ fi ñaari fi'il mudaari yoo xamante ne am dañ xarfu jaazim dugg na si mooy tadrib ak yaxmis in bi moom moo jazm tadrib ak yaxmis kon nuñ ko waxee i'raab bi kon noonu ngeen koy jàppee comme nuñ ko expliqué si buntu ba i'raab bu ñu si joxe rek yeneen tamit noonu lay demee soit mu nekk laa wala lam wala in i'raab bu ñu njëkk bi boobu yëpp benn la léegi beneen misaal bi tamit mu ne la laa tabla' ta'aaman qabla an tujiida madghahu laa tabla' ta'aaman qabla an tujiida madghahu boo koy firi laa tabla' mooy bul wan ta'aaman ñam qabla lu njëkk an tujiida ngay daal di baaxal madghahu yee nu ngi ko yéyee waaw balaa ngaa wan daal ñam lu mu la bëgg a wax foofu mooy balaa ngaa wan ñam na nga ko yee ba mu mokk loolu la bëgg a wax laa tabla' ta'aaman qabla an tujiida madghahu mooy daal bul ñëw rek wan waaw balaa ngaa kii wan daal na nga sàqamdiku ba mu kii nga mun kaa wan loolu la bëgg a wax foofu tamit am nañ fa ñaari fi'l mudaari majzuumun ban la mooy laa gis nga laa tabla' day nekk fi'l mudaari majzuumun bi laa naahiyatun waaw foofu tamit am nañ fi'l mudaari majzuumun bi laa naahiyatun beneen fi'l mudaari buñ fi am boobu an moo si dugg nee nañ la an xarfu masdariya moom day nasbu fi'l mudaari comme niñ ko waxee si buntu nawaasib mooy an lan izan kay boo xoolee fii an dugg na fii mooy an tujiida gis nga tujiida day nekk fi'l mudaari mansubun bi an comme niñ ko jàngalee si buntu bii di nawaasibul fi'l mudaari kon boo xoolee fii am nañ fi fi'l mudaari majzuumun ak fi'l mudaari mansubun fi'l mudaari majzuumun mooy laa tabla' gis nga bi sukuun tabla' day nekk fi'l mudaari majzuumun bi laa naahiyatun an tujiida fii tujiida day nekk fi'l mudaari mansuubun gis nga mujjantel ba nasba la mooy fatxa bi mansuubun bi an kon nuñ ko waxee an lan izan kay ñooñu suñ duggee si fi'l mudaari dañ koy nasb an tujiida an kay tujiida an lan izan tujiida kay tujiida foofu fi'l mudaari mansuubun ngay wax mais nag bu fekkente ne in moo si dugg wala lam wala laa foofu fi'l mudaari majzuumun foofu day jazmu fi'l mudaari comme nuñ ko jàngalee si buntu bii di majzuumun fi'l mudaari lu mel ni laa tabla' in taqra gis nga laa yahdur foofu fi'l mudaari majzuumun ngay wax waaye fële nag foofu fi'l mudaari mansuubun ngay wax misaal bu mujj bi tamit noonu la mu ne la massaytu kasiiran wa lam at'ab massaytu kasiiran wa lam at'ab massaytu mooy dox naa kasiiran lu bari waaye nag wa lam at'ab sonnuma massaytu kasiiran wa lam at'ab fii tamit am nañu fi'l mudaari majzuumun bi lam mooy wa lam at'ab gis nga at'ab fi'l mudaari majzuumun bi lam kon at'ab de am nañ fi fi'l mudaari majzuumun bi lam bi moo si dugg moo tax mu ne at'ab wa lam at'ab gis nga massaytu kasiiran wa lam at'ab fi'l mudaari majzuumun bi lam lay nekk kon suñu exercice bu njëkk bi fii la yem incha allah bu ñu ñëwaatee nag ñu jël suñu ñaareelu exercice bi lu mu ñuy laaj foofu ñu daal di dugal xarfu bu ñuy wax lam si jumla yi di ñëw incha allah rabbi kon haza wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaanillah